mais sans plus tarder sëñ Abdoulaye balaa émission bi di jeex tey gis nañ ci dëkk bi ndax porteur de voix nga soo waxee dañ lay daal di dégg fan yi actualité bi dëkk bi metti na ray yi metti na ay jeunes ñooy dee insécurité bi di régner fépp ci goxu Dakaaru Njaay loolu lan moo ci sa xalaat. waaw loolu tamit mooy rek problème yi réew mi di jooy depuis at yu yàgg ba tey te day gën a jëm kanam parce que réew kenn du ko defar ci waxi kese réew boo bëggee mu dem ci kanam day am daan yu sévère réew pour mu dem ci kanam dañuy am ay daan ay punition yu sévère te punition yooyu bañ a nekk yoo xam da nga koy dóor ñii teggil ko ñii boo xasee ba koy dóor amul sama jabar amul sama doom amul sama sëriñ amul sama xarit réew mépp ay dajaloo di ko teg képp ku wàcce yoon parce que loolooy yoon su ko defee réew mi ñu yar sunu jeunesse parce que jeunesse bii ñu am tamit ku jur sa doom rek boyal sànni ci mbedd mi jur donga la ci war sa yoon nekkul ci fi muy dugg ñi muy fréquenté ñi muy àndal boo xoolee li ëpp ci sunu jeunesse bi yenn xale yi borom ñaari tur lañu dama yàlla jéggal bari na ci lool xam nga góor goo xam ne di biiñ aka ragaju aka yokkiwee doo xam jigéen mais loolu garaaw na te lu yaatu la ci réew mi gis jigéen ñoo xam ni jigéen la ñuy wuti ji ni ñoom nangu ñoo wut góor sëy lu yaatu la ci réew mi gis koo xam ni dañ koy topp muy kilifa di góor waroon tere jigéen sax xeesal moom mooy xeesal faf te loolu yaatu la ci réew mi gis ay maire yoo xam ni ñu ngi seet xale boo xam ne day nekk zigolo xale bu ndaw ñu koy jox seen bopp di ko financé lu yaatu ci réew mi la gis koo xam ni proxénétisme lay def c'est une proxénète une femme proxénète defar benn këram di fa dajale ay góor ak jigéen ñu nekk ci seen caaxaan gis koo xam ni góor la taasu ak fecc ak woy moom la def liggéeyam moom te ci lañ koy terale teraanga yépp loolu nag bu yàggee ci réew day indi frustration indi mbonte ndax bu ñu demee ba tey jii ñi nga xam ne ay porteurs de voix la ñuy wax lu baax man ak ñu mel ni man nga xam ni saa bu nu waxee mooy defar leen seen jikko góorgóorlu leen ci njub liggéey leen bu leen yàq fonk leen seen wéejur jaamu leen yàlla bàyyi leen nangam bàyyi leen def lu bon di dénoncer yu bon yi ñun ñooñu réew mi tey mënuñu ci am passeport diplomatique waaw bu ñuy dem ci ambassade yi pour am rendez-vous dañuy fay neexal wala ñu def ci ay temps bu yàgg duñ ko am léeg-léeg ñu war a conférence ji defari ay nit ñu xañ ñu ko ba mujj gi tukki ba day avorté nga gis ki nga xam ne moom fecc wala taasu wala tëgg wala caaxaan wala musique yooyu lay def day mën a yóbbuwaale sax ñu bari waxuma la moom ñu bari ñu topp am passeport diplomatique loolu ci réew lu garaaw la jeunesse bi xale yu ci bari ñàkk espoir ndax xale bu fekkee jàngaloo ko yaroo ko pare bakook mbedd mi mu ñàkk espoir amul ci liggéey bu mu yëngu ba pare am temps mën a toog bëgg nag teraanga te nanguwut a liggéey li moroomam yëpp am da koy am kooku dina ko jaral rey dina ko jaral sàcc dina ko jaral fen bu fekkee yaruñu ko defar ko te loolu moo gën a yaatu ci réew mi pom yi bari indiscipline bi di gën a yaatu nga xam boo dawee ci télé bi di nga gis ñi ñuy dawale xam ni ñii yaruñu leen da ngay gis xale boo am transport yi xam nga tey ji accident yi bari na nga gis xale boo xam ne tey 18 ans 20 ans ñu jox ko oto boo xam ne mu sëf ca lu mat 70 personnes sëf ci ay responsable nga jox ko xale bu ndaw mu takk ay casque te duñ ko arrêté ci télé bi ni ko dindil gaaw teg ko punition dañ koy bàyyi muy dawal xamul fu mu war a doubler fu mu war a doubler mu ngi dégluwaale ci casque yi di fawe oto bi léeg-léeg ñuy course sax ci télé bi nga leen di gis ñuy course ñoom ñaar yooyu yëpp di romb ay nit ak bakkan ni mu foore yooyu fi ñu jël ci ay sanction waaw kon lii indi rayante gi yu bari la ci réew mi mal fréquentation bi da ciy bokk jëfandikoo yi ñuy tere tux ak drogué wu da ciy bokk ndax léeg-léeg tiim nit di ko rey xam kooku nit ku normal ku lucide waru ko mën a def waaye kon da ngay xam ni kii mën naa muy laal leneen ba soppeeku te xeetu drogue yi nañ koy contrôler xale yi léeg-léeg du ñu nekk dañuy absenté lu ne mën nañ ko def di ko regretté kon réew bu demee ba lu bon lu ne di tàbbi ji war nañ ko diagnostiquer ñëpp wax te yàlla tax xool lii defar réew mi bàyyi ay parparloo fas yéene comme am nañu gouvernement bu bees bi ñu bàyyi ko xel bu ñuy yëkkati tamit ñu doon liggéey ndax am na tam ñoo xam ne seen gagne-pain ci lii la nekk amuñu dara mbedd mii la ñu am doo xëy rek daal leen di jëlee foofu teger pii la joxoo leen fenn kon day jar nga wut ay place yu baax jox leen defar ay marché public ni leen léegi ñëw leen fii léegi installé leen fii te bàyyi fi ngeen nekkoon su boobaa loolu dina dindi solution ci lu bari ci anarchie publique bi ndax léegi tamit nit ñi koo ci jëlee ci déger piir ko bu toogaatee benn 1 mois di teg par ndànk di teg par ndànk booy coupé waat parce que loolu lañ tàmm désordre le Sénégalais tàmm te kenn mënu ko dindi ci ñoom
Sénégal amul culture rang te loolu dem na ba dal ñu sax ci bu ñuy tukki seetlu ko tey nga jël benn vol bu mel ni Delta jëm Amérique wala nga jël Air France Sénégal yi rek ngay gis avion bu toll ci atterrissage di war a wàcc ndànk duñ ko may sax mu wàcc de ñu ngay njëkkante kay di xool ci casier di jëlee seen valise yi di xëccoo. may ma yow tubaab yi ñuy def comme mu deen xool parce que amuñu ordre xamuñu discipline xamuñu ndànk calme Sénégal ci noonu lañ ko bàyyee mu yaru ci ba mu màgget ci. tey jii boo defalee passerelle fi ñu war a jaar ci pont yi duñ ci jaar ci ji di dàqanteeg oto yi ku ci oto fiir ñu commencé naan oto bi da ko moo ko tay ak nangam fekk moom moo jaar fi mu war a jaar. lii mooy problème bu Sénégal yenn oto yi màgget na mënuñu ko retiré jox leen yu bees yenn xale yi doo xam nu ñu amee permis ndax bari nañu ko amul nag na ñoo xam ni dañuy nekk ci mécanique garage rek di liggéey rek ba tàmm oto rek ñemee commencé dawal. léeg-léeg bu fekkee da ngay neexal sa benn nit rek ma di wutal la permis wutal la benn kii wala mu wutal la benn visite technique nga dem waaw yooyu nag bu yàggee ci réew mooy indi choc yu bari yeeg accident yu bari yi waaw bu ko defee nag li ma gën a métti ci Sénégal ñu naan jinne daa am fii ak nañu saraxeeg sacrifice dañu bay yooyu nit boo indiscipliné bu ko jiiñ ay jinne yi seen yónnee ko ci loolu ay jinne yee ko def ak talib bii normalu tak ñun ñoo normalul ñun nit ñi il faut ñu góorgóorlu yar suñu bopp yar suñu comportement xool ni ñuy waxe xool fi ñuy dem xool ñi ñuy àndal wàññi fréquentation yi ñi ci am ay doom ñu yar leen jàngal leen maa ngi lay wax léegi ni éducation civique dañ ko daan jàng ci primaire yi ci secondaire dañ la koy jàngal boo duggee collège nga commencé lay jàngal nangam naay raxasu ñaata yoon par bis naay sangoo nii bu ma soloo nii bu ma nekkee ci classe nii laay waxee nii laay xoolee dañ la ko daan jàngal te yooyu yëpp léegi tëb na dootoo dégg dara xale yi jàngaluñu leen dara te suñu mag ñu baax ñi bind ndaxte dañoo am ci poésie wolof même réew du développé ci langue jàmbur bàyyi sa langue te wolof c'est une langue très riche très importante te man su ma ko waxee war nañ ko gëm parce que je parle minimum 8 langues internationales te yépp am naa ci presque ay diplôme yenn yi jàngale naa ko mais wolof gisuma langue bu ko gën a riche ci àdduna bàyyiwul benn aspect moom wolof riche neex di sunu moomeel ñu nàmp ko te mënuñu cee liggéey fi ne ko koy wax sax boo duggee ci bureau wax ko complexe yi ñu lay reetaan ni kaw la te mën nga leen a gën a dégg sax français kon nañu fonk li ñu moom wolof boobu dañu am mag ñu ci bind tey boo xoolee ko mel ni sëñ Mbay Jaxate sëñ Moussa Aka Cheikh Samba Diarra Mbay sëñ Momar Kayre sëñ Samba Ndiaye Joolooli ba ci maam Xëdi Touré bu Fass Touré ñii ñëpp bind nañ ci ay texte wolof yoo xam ni dafay riche fees dell ak enseignement ni yare doomu aadama nit ni muy waxe ni muy toogee ni muy comporté woo bul yàq àll mbooloo yëpp dañ cee bind waaw teeg gi lan lay représenté ci nit mais nanguwuñu ko malheureusement nanguwuñu ko jàllale suñu école yi ñun dañuy xëy ñu jàngal nu Molière Montaigne Joachim du Bellay lii la waxoon Victor Hugo lii la wax ak Malherbe Corneille ak Ronsard rek Karl Marx lay doctrinam Friedrich Nietzsche ak Pythagore ak Thalès ak loolu rek ci magi jàmbur bàyyi say magi bopp kon mu ngoog dañu jàngal sunu ndaw ñi yaraat leen ndax yar bi mooy base mooy éducation nit bu yarul ba tollu 30 ans neexatu la yar bu eggee 40 ans yàqu na mbedd mee ko yar wala prison wala bàmmeel looloo indi nag rayante beeg wax ju ñaaw ji ndax la xewul woon démb dafa xew léegi Sénégal moo tax ñëpp tiit. lan nga yaakaar ne mooy solution bi. waaw maa ngi ciy ñëw xam nga gor si nangootu noo wax sax léegi waaw gor si ndax sëriñ boo xam ne tey jii àgg na ci juróom-ñetti fukki at yor njabootam yori taalibeem yori doomam ak i sëtam nga taf maamam taf yaakaaram di ko saaga nu mu la neexee kooka danaan naa moytu xale yi te bàyyi wax ji waaw ndax su ma waxee ñu saaga ma sama njaboot du ci man dara te ñu koy def dañuy làqu ci clavier nekk Canada wala Espagne wala Italie seen loi xëy na tax na permettre na ñu toog fa di ŋàññi te duñ ñëw ci réew mi su ko defee di saaga say kilifa yooyu tamit di moytandi ko wax nag seen doom yi neen papa bàyyil wax ji comme boo waxee nu saaga la noppil loolu tam day yàq am réew jikko yi day yàqu ku la neex nga taf ko di ko saaga ku la neex tuumaal ko gor sépp tiit nañu léegi da ngay xëy taf it day commencé wax ci moom te mu am ay doom ni yow nga koy saaga te xale yu ndaw lay saaga yoo mat bàyyi léegi nag loolu bu demee ci réew ba kilifa yi nag waroon a wax yoon mujj di noppi problème am na nit ñi boo leen dul gindi di leen wax yoon problème am na nit ñi kenn waxatu leen dara dañu leen a bàyyi rek comme léegi saagaantee xew ak xasante ñi gor si di noppi rek waaw ndax waykat ba téere ba ñuy wax muxtaarul adab téere la boo xam ci nga daan jaar ci booy jàng vocabulaire arabe waaw booy jàng moom ngay commencé muxtaarul adab borom téere ba dafa wax ni isa bulita bi saxsin laa xalaaqa lahu
fëkkun ka annaka lam tasma walam yaquli. nee na bu la yàlla nattoo waaju reew waaju dof waaju ñaaw jikko waajuy xaste fu mu toll nee na ni ngay comporté woo mooy bul ko jéem a déglu te bul waxit neel ci yàlla rek buy wax nga mel ni moom waxut ak yow. léegi fa la kilifa yi nekk léegi parce que tam bu fekkee xale yu ndaw lay saaga day jar nga noppi dootoo tontu kenn waaw. te it aussi ñu xam ni àdduna noonu lay doxe waaw même ñu baax ñi sax ak ñu bon ñi bul sànni kenn waaw. kilifa yi tamit nañuy wax bul sànni kenn ndax ñu bon ñi soxla nañu ku leen jox loxo teg leen ci aw yoon ñu baax ñi jox nañu ku leen maintenir ci loolu waaw. te ku ne mën ngaa jànge ci moom dara ku baax ak ku bon ak ku ne ndax kii leçon la kii expérience la waaw. defe naa loolu benn acteur américain moo ko waxoon nee na never blame anyone in your life. ñu ne ko lu tax mu ni good people give you happiness, bad people give you experience, worst people give you a lesson, and best people give you memories. That's why you have not to blame anyone in your life. bul xas kenn parce que bu dee ñu baax ñi dañ lay jox mbégte ku baax boo nekkee ak moom ci kanam nga jëm da ngay bég kon ñu baax ñaa ngi lay jox mbégte. bu dee ñu bon ñi ñu ne ko waa mun dañ lay jox expérience nga xam ne nekk nit mën naa bon ba toll sur ce point yu mel nii. bu fekkee nee na ñi nga xam ni dañoo yées dañ lay jox ñoom leçon ëllëg nga xam ni ngay comporté ak ñoom waaw. bu fekkee nag ñi nga xam ne ay symbole lañu nekk ñu gën ci àdduna dañ lay jox souvenir yu baax nga xool ni di fàttaliku kon bul xas kenn bul bulaame kenn. loolu tam ñu bàyyi ko xel réew mi ñun ñëpp bu jagee ñëpp la jagal réew mi su baaxee ñëpp la baaxal kon nañu moytandiku tamit toog ni man duma wax ci réew mi ndax réew mi yàqu na loolu benn côté du gën kon nañuy wax. réew mi jaral ñu même bu ñuy saaga baax na nañuy wax rek di dénoncer ñi bëgg dëgg dinañ ko consommer jël ko mooy la ko ñuy wax Unamuno benn grand penseur espagnol waxoon ci wàllu politique. nee na alguien que se dice que no tiene la palabra de hablar, no tiene el derecho de hablar con los políticos, no debe quejarse cuando su gobierno le está dañando. nee na ki nga xam ni nee na du wax moom ak politiciens yi day toog parce que yoonam nekkul ci politique. boo ko waxee mu ne yo soy apolitico man je suis apolitique politico ma nee na kooku no tiene que quejarse kooku warta plaindre warta kaas si su gobierno le está dañando fekkee gouvernement am dana ba koy teg yu metti tamit dootu am droit kaas parce que mu ne woon sama yoon nekkul ci politique. kon bu ñuy xalaate noonu réew mi ñun ñëpp a ko bokk te yàlla nee na inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. yàlla ne duma soppi benn peuple li ñuy dund nekke ko fekk amuñu fulla ci seen bopp soppil ko seen bopp. kon na ñëpp di wax ñi am kàddu te bu ñu waxee ñëpp dégg leen man cee jariñu nañu wax ñi am xel mu rafet nañ ko génne lépp servir ko Sénégal waaw. ñu delloo ci suñu valeur maam yi bañ koo fawee ndax réew moo daw làqatu ci dem fa mu nga fonk ay maamam ak ay kilifaam teg leen ca kaw def leen ay symbole ñun ñu commencé fawee suñuy maam ak di leen saaga ak di leen weddi loolu dafa nekk danger ci public. danger public lay nekk ci am réew danger bu garaaw la bu commencé am ci réew weddi say maam ak sa liggéeyi maam ñu bàyyi ko. bàyyi xasante bi ci réew mi bàyyi ŋàññante bi bàyyi kiñaan gi ndax nag Sénégal lu ci bari kiñaan a ko indi nit ñi dañoo soxor day mel dañuy fay ko ci nit yàqu day leen di neex diw yàqu na ñaw léegi nga gis ko daan la kaay mi netti la li ko dal ñaw da ci wax waxin woo xam day xaqataay ñaw nga xam ni kooku da ngay tiit sax ni ko nit di mën a waxee ci doomu aadama waaw. nga xam ni tey waxuma la sax kii dul jullit sax waroo ko yéenee noonu waxuma laa nag koo xam ni di sa mbokkum jullit ngeen bokk réew mi nga mën a wax ñaw ci moom yàqule na kon réew mi yooyu da koo yàq nit ñi dañ lay jige si te yàq rek. léeg-léeg tamit nit sosol nit boo teeyul nga xeeb nit wala nga xëy bàyyi nit te fekk ay nit a ko wax rek waaw. mooy la Socrate waxoon le père de la philosophie dafa am ku ñëw ci moom ni ko li ma dégg sa waa ji Socrate ni ko am naa 3 passoires yoo xam di nga ci jaar bala nga maa wax li nga dégg sama waa ji mu ne ko leekeel yan mu ne ko premièrement dama lay laaj li nga dégg sama waa ji ndax vérifié nga ndax dëgg la am du dëgg mooy premier passoire bi ba pare. mu ne ko wax dëgg yàlla nag wóoruma ay rumeur la damaa dégg rek. Socrate ni ko deuxième passoire ndax li nga dégg sama waa ji lu baax la am lu bon mu ne ko déedéet lu bon la de. mu ne ko troisième passoire ndax li nga dégg sama waa ji amal na ma njariñ amaluma ko mu ne ko amaluma ko mu ne ko jarumaa wax. te Sénégal noonu rek a fi xew da ngay xëy rek gis ñaari gor suy ànd rek nga xëy suba waxal ko loo xam dara du ci dëgg mu xëy wan ko ginnaaw saa waay lan la mu soppeeku rek fekk ay nit rek a yàq. kon nañu moytandiku dégg naa
la sëñ Saaliwu radiyallahu anhu doon wax ni li ma xam ci ni dund ko moom ay at loolu de daf maa doy wëlif may déglu leneen lu ñu ma wax ci moom nga xam dégg loo nga laa ci am kon li nga xam jàppal loolu te bàyyi li ma dégg réew mi yooyu yàq na ko li ma dégg tuumaal nañu gor si saaga nañu sëriñ si xale yi yaree di ku nanu jànguñu te li gën a garaaw tey jii nekk lu garaaw maa ngi koy wax Mati Dieng waaw Mati Carter maa ngi ko koy wax na ma jox sama jasneer bi nag Mati jox ma sama jës moo fontoo Mati jox ma sama jasneer bi ma diggoon Amérique waaw maa ngi koy wax Mati bis ma ne ko léegi xoolal suñu xale yi ni ñuy deme biir Amérique fees fa dell nga romb ci mbedd mi ñu toog di wut liggéey waaye léegi yow sa réew bi nga fi jógee jàngoo mënoo bind sa tur déggoo làkk wi dem ci réewum jàmm bëgg mu sotti léegi du mën a jàppandi kon nañu jàng te yaru ndax réew moo dem da ngay am expérience ak xam-xam door fa am liggéey bi nga bëgg kon nañu jàngal sunu ndaw ñi yar sunu ndaw ñi waaw jox leen discipline Sénégal discipline mooy problème bi waaw moo tax Bassirou Diomaye Sonko ñu ngi leen koy waxaat bu baax waaw ngeen bàyyi ci xel waaw njaal béer ngi dina metti waaye doxal leen te ànd rek ak bëgg seen réew rek ni ngeen ko wane fas yéene rek jubbanti ak jubal waaw te loolu tamit dal ci kaw ñëpp rek waaw waaye nag ni ngeen ci boole tamit ñu indi yar ak teggin ak lépp rek ñu fexe ba réew mi tegewaat ci raay yi dox dem yoonam ndax réew mi déraillé na complètement te loolu day laajaat ay at pour defar ko te loolu day laaj patience laaj muñ di ngeen dégg lu nekk waaye dox leen te góorgóorlu ci loolu rek jàpp te fas yéene am yéeney defar réew mi ba lépp tegewaat ci yoon te ñu dawalalte yërmande jàppalante bëggante lépp lu ñu xam lu gën la ci réew mi ñu indi ko dénoncé lépp nag pour nit ñi mën a liggéey waaw réewum Sénégal daal soxna si li ci yàqu bari na waaye bu ñu ñàkk espoir xëy na daal fii ak ay at bu nit ñi jàppee ñëpp daal jàpp ku ne jàpp ne yaay defar réew mi dina bari lu soppeeku waaw te ñu wàññi kàddu yu ñaaw yi wàññi xasante bi saaga bi yàq bi iñaanante bi rayante bi ëpp na Sénégal léegi ñëpp ngi tiit tëj seen kër yi waaw ndax léegi da ngay ubbi sa kër rek ñu dugg fa ray la léegi ngeen alalu àdduna ndax xale yi li ci ëpp dañoo bëgg teraanga nangu ñoo liggéey loolu day indi rayante ak iñaanante ak yàqalante nañ ko moytandiku yàlla noppi na ci jaam ñëpp ku ne li nga war a lekk di nga ko lekk kenn mënu ci dara waaw ala kulli xaal li nga war a lekk kenn mënu ci dara di nga ko lekk sëñ Bay Jaxate nee na doylul te bul yittewoo wërsëg ba génn ndigal nit wërsëgam du ko raw wërsëg akub digayam dig mooy dee lu ci ñëwam jotagul loo ñoddi du ñëw lu ci ñëwam xasa jot loo dàq du dem saa bu jotee rek jot na kon nañ def